يا الله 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 يا الله الله ومن يحبني ومن يراني في جنة الخلد ni jaayoo laa xam ni yéeg nañu bu yàgg sori nañu te ki tax ñu yéeg du kenn ku dul seexal islam kon nag jaay laalo fi cere ji ñore te fii nag la cere ji ñore Cheikh Mouhamadul Misri ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziyaar ndax tey yaay deretu seexal islam sa digganteeg seexal islam kenn rek ci dox muy Serigne Dame jarul jël ascenseur déedéet escalier bi doo dox ba say tànk di métti déedéet kon nag boo teewee fii ci gàmmu Ndoyeen gii nga xam ni at mu jot ñu woote ko nga ñëwal Cerno ñëwal njaboot gi xam ne bu fi yemoon rek doy na ñes ñu ngi lay nuyu damay wax ni daj ba dajatoo daj bay dajale ñàkkuloo ko dajeel kon ku tax nag ba say tax di tax-taxi bu taxawee war nga ni ku yaa tax yéen ki leen dimbali du kenn ku dul seexal islam mooy borom faydu bi seexal islam moo jubbanti ndaw ñi seexal islam moo toj Togo moo toj Nigeria waaye seexal islam mooy abul fayda kooku nag mooy kan bàyyi Serigne Cheikh Ahmed Tidiane waaye ñas ñu ngi lay nuyu waaye ñu nuyu bu baax Serigne Tayba Tayib mu baax mi la toog Cerno nee na mi ngi lay nuyu mi ngi lay ziyaara waaye mi ngi lay yéegi itam ci sa yéeguwaay waaye mu nuyu bu baax sama xarit sama soppe sama lépp muy Cheikh Ibrahim borom solution nga xam ni fu mu dajeeg man lu tant rëy rëy saa su ma jëlee kaddu bu ma joxee loxo rek daf naan ma li ñu bëgg mooy international waaye sa ñaan googu dal nañu barki démb rek lañu jugee waaye ci ay réew waaye yéeg ci avion waaye takk suñu ceinture ñun ni moo du foo jëm ñun ñu daal Grand Bassam daal micro central ba kenn doy nu ci ku dul yow loolu nag du benn du ñaar kon boo toogee ngay ku baax ngay ku tedd nga bëgg lool seexal islam jeex tak ci seexal islam nga xam ni bu nee Cheikh Ibrahima Ndiaye solution lettre boobu bu ñu ko bindee ku ko dajji ku dul yow dana ko delloowaat kon maa ngi lay yéege ci sa yéeg waaye nuyu bu baax seexaas mu baax mile nga xam ni bu ma ko fi fekkee sama xol sedd na lool ndax kër gi may ndogoo ci koor gi di sëtub Serigne Touba nga xam ni at mu jot fa lay ndogoo keroog ba ma fa dajeeg moom xam naa ni nit ku baax la nit ku tedd la kon Cheikh As Thierno Nourou mi ngi lay nuyu mi ngi lay ziyaara waaye mu ngi nuyu bu baax Cheikh Adi mu baax mile nga xam ni moom it wëllëre la xarit la soppe la bàyyi itam yëpp ñëw ci bisub Cerno nee na gis na la mi ngi lay nuyu mi ngi lay yéege ci sa yéeguwaay waaye nuyu bu baax Cheikh Aji Caam mu baax mile nga xam ni moom itam bàyyi na yitteem ñëw toog fekk jotaay bii Cerno nee na mi ngi lay nuyu mi ngi lay ziyaara mu ngi lay yéege ci sa yéeguwaay waaye mu nuyu bu baax Cheikh Ahmed Tidiane ba mu baax mile nga xam ni barki dem man ak moom ñoo fanaan ci tantu Serigne Mamor moom Serigne Khadim moom Cheikh Ibrahim moom Khadim Rasoul waaye keroog bi muy ñëw nag dafa ànd ak Cerno Omar Al Foutiyu mu baax mile nga xam ni ñu def forte délégation Cerno Cheikh ñëw keroog ca tant ba waaye ma xam digganteem ak Cerno diggante boobu nag kii mooy junni bi waaye 5000 baa ngi nii toog moo tax Cheikh Ahmed Tidiane ñu ngi lay nuyu di la yéege ci sa yéeguwaay waaye di la ndokkeel ci bis bii nga xam ni bis bi kenn moomu ko ku dul Cheikh al Islam Baye Cerno Cheikh sa taxawaay rafet na ci lépp
ñu ngi lay nuyu di nuyu bu baax Cheikh Omar al Foutiyu mu baax mile nga xam ni keroog ca jotaay ba moo jël kaddu ñu nuyu ko bu baax Cheikh Omar al Foutiyu waaye nuyu bu baax Cheikh Ibrahima toog ak waa daara ji moom itam Cheikh Ibrahima ñu ngi lay nuyu bu baax di bégit ci yow Cenn Nuuru mu ngi bég ci yow lool ci sa teewaay di bég lool ci sa taxawaay ngay nit ku baax nit ku yiw nit ku dal ndax gis nañu léegi sa taxawaay waaye Cerno Samba Saw mu baax mile nga xam ne at mu jóg mu bàyyi te moom it ñëw ànd ak Cerno ci lépp Cerno Samba Cerno ngi lay nuyu mi ngi lay ndokkeel mu ngi lay yéegi ci sa yéegu waay waaye nuyu inna allaha ma'a allazina ittaqaw wallazina hum muhsinun la ilaha illallah muhammadur rasulullah لا إله إلا الله يا محمد رسول الله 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 لا إله papa buy ma la fee orienté ko nii ñu jàll nañ continuer noonu de hawli hannde ɗo jonde wen calmina banan debbo astuba mi salminima mi juurima mi du'anima bel halla hokkon yaajede halla kon asukaji jeeɗɗi ko jiɗɗon ko yen ko yalla Allah yewna noon ɗum kala garɗo keppu ko fi ñëw nuyi nen la ziyari nen la wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ci ki nga koy wax di ko askanale mu Mawlana Cheikh Nourou radiyallahu anhu tamit mu dugg ci xol yi lool moo tax yow tamit nga dugg ci xol yi lool ba tax na sooy wax kenn du gën a noppi yal na yàlla fay la kon dañuy jox alxaaj Malick Gaye Maodo Gaye. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. suñu maam Cerno Nuuru yàlla ñu yàlla def mu xaar ñu lu yàgg lool ci aljanna képp ko ron baas bii yàlla yàlla jéggal la say bagaar yàlla yàlla guddal sa fan yàlla yàlla dolli sutura loo jaamu yàlla ko yàlla nangu loo jéggalu yàlla ko yàlla nangu xéewal gi yàlla ko yàlla sotti yàlla na ko yàlla def ci biir kër suñu maam Nuuru Ba jiiteel ci suñu nijaay Cerno Njool Ba ak rakam yépp yàlla na ko yàlla def ci barke alxuraanul karim mbokk yi kàddu yi gudd man miy wax jarbaat laa ci yéen doom laa ci yéen dëkk mbët fii tudd imaam Kamisa Diallo ànd ak ku ñuy wax naan imaam Aliou Ka ak Serigne Maodo Gaye ñu ngi wax na ci kàddu Serigne Adi Niass dafa bokk ci ñi ñu tudde bis bi Serigne Adi waroon a teew mu nekk Saalum depuis mu amee programme fii ba léegi ñu bisul mu ngi Saalum bërki démb la ñu yabal ñu ñëw gisee suñu kilifa Cerno Njool waxtaan ak moom saafante ak moom tey mu sàkkuwaat nañ ñëw saafantewaat ak yéen bokk yàlla yaa defal leen jàmm bis bii yàlla bu mu doon suñu mujjug daje yàlla nañ fi yàlla def luy dajewaat ay ati at mbokk yi wax ji du gudd de ashukru ni'mal abdu awlaahu mawlaahu ni'ma mawlaahu ridan assalaamu aleykum wa taala wa barakatuh من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
وصلى الله وسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا محمد رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi gannaaw bi ñu sante ki nga xam ne mooy suñu borom subhanahu wa taala, ñoo ngi julli di sëlmal ci sangu sang yi ki nga xam ne moom la yàlla yónni muy yërmande ci xeet bi muy seyduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di ñaan yàlla tant bii ñu ko tuddee yàlla na ci yàlla sëmbatal ay yiw yu bare bare bari, yàlla jéggale bàkkaar yi, yàlla sàmm ñu sàmm réew mi. kàddu yi nag kàddu monsieur le maire Aliou Pouye la, maire Sébi, jaare ko ci làmmiñu deuxième adjoint muy monsieur Yarba Ka, ànd ak itam première adjointe di soxna Rati Ndiaye, ànd ak ki nga xam ne mooy quatrième adjoint bi itam di ki nga xam ne mooy Madaw Si, ànd ak itam suñu benn mbokk soxna bokk ci ñi koy jàppale ci liggéey bi. ñoo ngi wax ne monsieur le maire nee na moo amoon yéene rek teewal boppam ci jeetaay bi, ndax fu ñu tàntee tudde ko yonent bi buñ ci woowee jullit occasion la pour moom mu dem ronu tànt boobu ngir màngi ci yiw bu bare bare bare, rawatina ki ñuy dénk réew wala dénk la dëkk wala dénk la gox, ndax damay soxla yiw yu bari, soxla ay njariñ yu bari. nee na moo ngi ñaanal waa dëkk bi tàmbalee ko ci Serigne Idrissa gën ko miin ci njool ak ñi nga xam ne ñoo koy jàppale, yal na yàlla barkeel. di nuyu itam moom ci boppam nee na moo ngi nuyu morom mu naataango meeram yi fi nekk, tàmbalee ko ci maire Moulay Gueye, Jibril Faye bu Bargny, suñu naataango teewal ko fi muy oustaz Abbas Ndour, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax. di ñuy ñu fi teew ñëpp di jéggalu dañu waroon toog ak yéen ba yëf yi jeex, waaye itam ay cérémonie yoo xam ne daf ñuy xaar bi moo tax ñu ñaan rek. ñu ngi wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. yal na yàlla barkeel teetaay. radiyallahu an shuyukhina ajmain. mbokki jullit yi, gannaaw bi ñu sante suñu borom subhanahu wa taala, ñu ngi leen di julli si sangu sanga yi di sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di béral ngërëm suñuy kilifa yi diine yi. ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñu ngi ziyaara ñëpp di baalu xaq ñëpp di leen baal xaq di ñaan yàlla mu boole ñu jéggal, di jéggalu nag si kàddu gi ñuy yëkkati si suñu kanamu ay kilifa. nuyoo bi ñu ngi si jiital sangu jotaay bi di Mawlana Cheikh Abdoul Baahi Dem. ñu ngi lay nuyu sëriñ bi di la jox sa wàccuwaay, di nuyu suñu kilifa gi ñu fekk muy wax fa dëgg yàlla buntu dëkk bi di Mawlana monsieur le maire Moulay Gueye. ñu ngi koy nuyu di ko jotale nuyu monsieur le maire El Hadji Jibril Ndiaye Faye, di la jox wàccuwaay bi la yàlla jox, di la ñaanal yàlla na la yàlla dëgëral. jëm ñaajo gi nga xam ne sa dëkk la yàlla na fi yàlla sotti yiw si barke yonanta bi. di nuyu Mawlana Thierno Ndiol Dem, di ko jox wàccuwaayam. Thierno Ndiol Ba, afwan Thierno Ndiol Ba, di ko jox wàccuwaayam. di la jotale nuyoo monsieur le maire Jibril Ndiaye Faye. genn kàddu nag la ñu wax ne bu ñu fi ñëwee nañ ko fi waxal muy kàddu yu cant, ndax wax fa dëgg yàlla baax ñi ba fii xaw na xëcc. mënoon ngeen wax ne mbir mi nañu ko yemale si jam ñaajo, ndax lii yiw la. ku la woo ci gudd yonent bi woo na la ci yiw. kazalika maire yi fi nekkoon yëpp wala seen i représentant notable yeeg aima yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay. monsieur le maire nee na mu ngi leen di sant, mu ngi leen di jox seen wàccuwaay, ndax wax fa dëgg yàlla da ngeen ko woo si yiw.
te nit nag jullit rawatina jullit nga woo ko si yiw bëggal nga ko ay tuyaaba te nag man lam yashkuri naasa lam yashkurillah nee na mu ngi leen di sant mu ngi leen di gërëm yàlla xam na ne dañu am yeneen yu mel ni yu nekk Bargny mënuñu bàyyi ma dem si yenn ngeen demal ma si yenn maa ngi ànd ak président wu commission bi muy imam Ousseynou Diouf ànd ak ndawal monsieur le maire muy Abdoul Karim Gueye ñu ngi dalee toogee si sama ndeyjoor man miy wax ak yéen di jàmm doyo di Abbas Ndour nekk si commission culturelle et religieuse bi ñu ngi leen di sant di leen ñaanal yàlla di yàlla bu nekk suñu mujj ndaje yàlla nañ ko fi daje ay déwéni ñun ñëpp ñu fekkee ko tatal ko di wax ne asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ci bés bi ñu ngi gërëm sëriñ bi ñi nga xam ne tamit bés bi jàpp nañ ci bu baax indi nañ fi teraanga def seeni délégation ñëw soxna Awa Ba ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko siyaar di ko wax ne daal kontaan nañ ci moom ci taxawaayam ci bés bi xeebul bés bi lépp lu mu fi war a def na ko lépp lu mu fi war a taxawe na ko kon soxna si daal ñu ngi lay sant bu baax a baax di la ñaanal nga yàgg fi loolu tamit di gërëm tamit Fatou Kiné Diouf moom it taxawee na bés bi Fatou Kiné yàqul bés bi lu ne la ci def ci tera def délégation bu baax ñëw lu ne def na ko ci bés bi ndax xeebul bés bi kon Fatou Kiné Diouf ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal moom it di ko wax ne jàmbaar la yàlla na yàlla fay ko jërëjëf sëriñ bi ba ci kanam. jërëjëf di nuyu monsieur le maire Mamadou Moulaye Gueye di ko dalal jàmm mook délégation bi mu àndal fii ci Ndoyeen di nuyu ñi mu àndal ñëpp di nuyu sunu sëriñ Abdou Baaxe ñu koy nuyu bu baax moom it di ko dalal jàmm di nuyu autorité yi fi teew yëpp di nuyu Mohamed Dia maire Thiep di nuyu tamit maire Sébikotane délégation bi ñu fi yónnee woon léegi ak maire Bargny waaye di nuyu itam Jibi Salif bu Déni Youssou chef de quartier bu Déni Youssou ñu ngi koy nuyu bu baax moom di nuyu ñi fi teew ñëpp waaye di nuyu itam délégation bi nga xamante ne moom la premier ministre yónnee di Adja Daba Koundé mu baax mi ci liggéey bu rafet bi muy def ci département bi mu ngi ànd ak Ami Sow di nuyu délégation bi mu àndal yépp waaye bu ñu nuyoo autorité yi dinañu jiital nuyoo sous-préfet bu Diamniadio ak adjointam ak sous-préfet bu Sangalkam ak préfet bu Tëngéej gouverneur ak commandant gendarmerie bu Sébikotane ak bu Diamniadio ndax ñoo seq dëkk bi di yëkkati di beral nuyoo itam sama doom ji dugg si léegi muy Ousseynou mook sa maam ñoo bokk doomi ndey lañu kon man ci dëkk bi laa dëkk ci laa bokk mënoon naa bañ a jël parole sax toog di dalal ay gan waaye nag buñ ma joxee muy cër dinaa jël kàddu di nuyu Magu Ndoyeen bu ma ko nuyoo teg naa ko ci loxo Baye Cheikh Ka mu baax moomu nga xamante ni fii ba Balsanga
képp kuñ fiy nuyu mën nañ ko teg ci loxoom waaye bu ñu nuyoo jigéenu Ndoyeen itam dinañ ko teg ci loxo Dieynaba Naar ndax tey moo fi sunu xalifa mooy sunu wasila mooy sunu jëwri kon nag nuyu nañ ñëpp xale yu góor Ndoyeen jeunesse su Ndoyeen nuyu nañ ñëpp délégation bi ma àndal du ma ko lim ndax ñun ñëpp fii lañ dëkk du délégation boo xamante ne dañu dem wàlliyaan déedéet dañ fi dëkk li ñuy wax rek di ñaan yàlla di ko ñaan yéen sëriñ di nuyu shérif yi fi teew ñu ngi nuyu shérif yi bu baax yàlla nañu yàlla taas ci seen barke di wax sëriñ yi fi teew ak ñi nga xamante ne ñëw nañ fi bi Mamadou Baaxe mii nga xamante ne chaque année ñu daje fi Abdou Baaxe Cheikh Abdou Baaxe ñu ngi lay wax ne sëriñ yi fi nekk ñëpp ak Thierno Ablaye ngeen ñaanal dëkk bi ñaanal Sénégal bu baax a baax a baax a baax ndax dëkk bi jaxasoo na dëkk bi doy na waar te defe naa ni warul woon nekk ndax tey dañ doon gis politique bu njëkk ba bu nekkee sax pouvoir ak adversaire am dañuy mel ni comme ay kal fu ñu daje fooree waaye tey da ngeen di bokk benn parti ngeen di reyante ci seen biir di taal di yàq te li ñuy taal président du ko yëg la ñuy yàq président du ci dugg njabootam du ci dugg kon nag nañu delloo ci xel yi ànd ak dal ngeen ñaanal ñu yàlla def jàmm ci réew mi yàlla def dal ci réew mi yàlla defal ñu li ñu bëgg président itam yàlla defal ko li ñu bëgg mu dem ci jàmm keneen ku gën ci ñun yàlla tegal ñu ko fi loolu rek la ñuy ñaan yàlla xam li gën yàlla na yàlla def li gën ndax kat ñun ñëpp yàlla moo ñu boole ay jullit lañ te bu ñu xamul lu ñu xamul bu ñu xoolee ci Seydou Nourou Ba mi tëdd fii tey ñu war a mën a dalal suñu xel dalal suñu xol mën a àndin bu rafet ndax nekk na fi ba jóge fi lu baax rek lay def lu baax rek lay wax ci loolu rek lañ ko xam ku nekk rek am na njàngat ci moom boo amul njàngat ci moom rek kon yow mel na ni dañ la doon doyee mate woo kon nag yàlla nañu yàlla xiir ci lu baax bu ma limee nag dinaa fàtte waaye nuyu naa ñëpp sant naa ñëpp duma wax ba pare te nuyuwuma Thierno Alassane xale la ci kër gi waaye macha allah dafa am xel macha allah boole ñëpp dalal ñëpp ànd ak ñëpp dinaa nuyu tamit sama càmmeñ muy Sik Hawa Alaaji maa ngi lay nuyu bu baax ndax ku fàtte démb doo gor di nuyu xale yu góor yu yéen yëpp bëgguma lim sax mu limee juum waaye dinaa ci tànn ay quelques nit nuyu leen maa ngi nuyu waa kër Thierno Naar yëpp ci laa bokk kon nag nuyu naa sama bopp góotin maa ngi lay yóbbante ci Ismaïla Madior nuyu bu baax taxawaayam ci département bi pas-pasam ci département bi ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal yàlla ñu ngi leen di ñaan ngeen ñaanal ñu yàlla def jàmm ci réew mi defal jàmm président ba mu dem ci jàmm yàlla indil ñu keneen koo xamante ne mel na ni moom wala raw na ko ci barke Seydina Muhammad di baaloo àq ñépp nag kàddu yi li ci rafet yàlla la lépp lu ci dëng ngeen xam ne nit dong moo doon wax te matul jërë ngeen jëf. maa ngi nuyu délégation Pape Ousseynou Sow maa ngi koy nuyu bu baax a baax Pape Ousseynou délégation bi nga àndal ñu ànd ak Malick Gueye mu ngi ci délégation bi ñu ngi koy nuyu ñu ngi koy ziar
madame Awa Sy Dieng mu ngi ci délégation bi ñu ngi lay nuyu di la dalal madame Koumba Sané mu ngi ci délégation bi moom itamit ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar di leen dalal bu baax a baax ci bés bi ñu ngi nuyu Babacar Ba Kër Sega moom itamit ñëw na ñu ngi koy nuyu Matar Dia Kër Sega ñoom tamit ñu ngi koy nuyu di ko siyaar mun na ba SFM ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar ñoom i tamit ñëw nañ ci bés bi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax a baax ñu ngi nuyu imam wasal ñu ngi koy nuyu bu baax a baax imam Saga ñu ngi koy nuyu bu baax a baax délégation Saga Al Moussa Gombel ñu ngi koy nuyu bu baax a baax Ibrahima Ka Lioket ñu ngi koy nuyu bu baax a baax Isma Ba Rek Ba ñu ngi koy nuyu bu baax a baax délégation Kër Massar ñu ngi koy nuyu bu baax a baax délégation Kër Massar ñëw nañ délégation Ndal Ndumbel ñu ngi leen di nuyu ñoom itamit ñëw na Basiru Ma ñu ngi koy nuyu bu baax a baax délégation Mbàcc Isaaxa Moussa Limaamu ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu ñëw nañ ci bés bi sëriñ bi gis na leen yal na yàlla fay leen bu baax a baax jërëjëf sëriñ bi bés bu hee adara ko yo Allah jaggiranma njool min beltin bandiraɓe yo Allah fewnu ha feew yo Allah juutnu ɗum juut yo Allah reenanen ɗum yallah watta ɗum yak yallah yo ɗum pii ɗum reeni ceerno Nuuru o waɗe mum barke o waɗe mum gandal o wuuri hina nafa o yalti aduna hina nafa teɗen gandi en nafat kay saabu ɗum hollirno lekki ko fiini ko hin ɗum jibin ɗum min gandi de eɗen gandi titi ceerno Nuuru o neeyi ɓesmu o jangganiɓe o andaniɓe o duynimaɓe kala ko jiiɗa aduna fof ɗum heewanno ko ɗum famdanno yo ɗum wonde barke te ɗon gandi he ɗum waɗi barke si ɗum waɗano barke ɗum wuurata lewru ndu ha ndu darto ngo wuuri te ɗum wuuraki tawde ɗum wuuraki jaggen ko ɗon mbaɗa ni no waɗate gonden ni no wondirte jaggirano ni no jaggirte teeren ɗum ganden ko daña ko weeɓani koko liggat duuɓi wirda juula tora Allah jaabi ɗum noon yo en hen jaggo ko fewi mbase ɗum hoybit mbase ɗum hibbitoy yo Allah fewnu ɗum ha ɗum fewa minen dey min mbiyata tan ko yo en pekko won kaala ɗum ɗon nane noon ceerno Bakar mballa duwanoɗa leydi ndi no sohli duwaw ɓe paayani noon eɓe gandi ko do'ate ko haalate ko wirdete ko torate ko ɗum yaltade lesdi ndi ɗum noon kiɓɓito ɗon hen ɓuron dow ɓuron jaggu beeli jaam ɓuuro wona leydi he tanne jaam hina leydi he mais ɓuuro won ɗum yo Allah waɗani ɗum heddi ko noon min jetti Allah no fewi min jetti fof en min beltanima fof en e yii noon hakkil ɗum warate rek ko naftoreje ceerno Mansour nane o haali o wi caɗele no leydi he ɓuri hen tengtin ko caɗele ndewi o wi ndiyam no woodi climat moƴƴo no woodi leydi no woodi ɗum fof ɗum wooda leydi gonen remoɓe koɗene ñaayi he eɗen kaala leydi men ittama leydi men jaɓama leydi men tottirama haɗɗani ko poɗɗen change mentalité et comportement dowɗe cansani ɗum 100 milliards état ƴetta ɗum waɗa ɗum ndewi ha joni heɗen jambiti ndewi par ce que wona ko état ware mbaɗa wona partenaire ɓe ndemat ko enen remoɓe ɓe poti ɗen eɗen jeeyi ndewi eɗen poti teeri ndewi eɗen poti wuurdu ndewi eɗen poti yillo ndewi ndigi ɗum noon si en ɗum jiiɗi wona ɗo ɗum ñawde to en jooɗoto mbaktamen ƴeewen ko nafaten ko ndeneɗen ko lalta teeren ko joguiɗen ko teerude ko joguiɗa noon teerude hoorema idorta ko teerani hoorema teerta ko jogui on jarama Allah jarama yo Allah ɓoyni ha ɓooya jaare yeeso assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu ñu ngi nuyu xalifa bi bu baax a baax te di ko ziyaara di sàkku si moom ñaan di nuyu ki nga xamante ne tey moo fi toogal al xalifatul ama li taifati ñeseen di ko ziyaar di ko ñaanal di sàkku si moom ñaan bu baax a baax di ñaan yal na yàlla defal ko gudd fan ànd ak wér sutura teraanga aduna ak teraanga
axira yàlla àtte na te yàlla noppi na ndax yàlla subhanahu wa taala moo wax ci alquran anna al fadla bi yadillahi yutihi man yasha wallahu zul fadli al azim fadlu yooyu nag ñoom la yàlla jël jox ko ki nga xamante ne mooy xalifa Baye Naar waaye itam fadail yooyu la yàlla yëkkati teg ko ci alxalifa al aama li taifati Niassène yàlla jox Cheikh Ibrahima Niass loo xamante ne ku nekk xam nga ne yàlla rek mooy jël ngeneel yooyu roof ko ci jaamam boroom xam-xam bu ñuul boo xamante ne moo ñëw di firi ba ñëw mu ne lii la imam Malik wax waane dafa juum lii moo ko war a am di gàgganti boroom xam-xam yu xees yooyu loolu Cheikh Ibrahima Niass moom la ko yàlla jox te kenn mënu si dara li ci des mooy Cheikh Ibrahima Niass dafa am lum ñu jàngal balaa ñuy yegg ci premier ministre Amadou Ba ndax dafa dégg li nga xamante ne loolu la yonent bi di wax inna allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum ndax bu doon alal rek Cheikh Ibrahima Niass feesal na ko bu doon mbooloo rek Cheikh Ibrahima Niass feesal na ko waane Cheikh Ibrahima Niass lim ñu jàngal mooy yàlla xoolul ci jasneer yi ak yëre yi ak taar yi yàlla li muy xool ci mbindeef yi mooy xol yu rafet ak jaamu yàlla kon nag nanu rafetal xol yi ni nu puudaroo pastel ku ci nekk solo yi gën a rafet ci sa yére xeeñ lu gën a neex nañu fexe suñu xol yi mel noonu waaye itam suñu xol yi ni mu mel nanu fexe ñun tamit ñuy liggéey jëf ju doy ne li nga xamante ne loolu moo nekk ci xol yi ndax ñaar yi ñoo war a ànd ki ñu yónni nag yàlla moo jël ay fadail jox ko jël ay garaat jox ko mu def ko le premier ministre président Macky Sall son excellence wóolu ko mu def ko chef du gouvernement kon nag gaal gi boo si nekkee da ngay ñaan yàlla gaal gi mucc ndax bu muccee rek ñëpp mu mucc kon nag xalif bi ñu ngi lay ñaan nga ñaanal président de la république son excellence بعين الأمارة
sëñ Saoudi jërëjëf sëñ Baye Cheikh Dior jaa ngeen jëfati asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh. Samba moom itamit mu ngi ci délégation bi ak soxnaam ak Cheikh Ndaw ñoom ñëpp ñu ngi ci délégation bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax waaye waa mouvement sopp sëñ Abdou Ba ñoom itamit mouvement bi ñu ngi leen di nuyu Hawa Ba ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di kontaan ci yéen di wax seen taxawaay rafet na ñi ngeen ñëwee ak seen i teraanga rafet na ci bés bi koo xamul noo koy def nam la dafa tax Fatou Kiné Diouf waxoon naa ko sànq moom itamit ak délégation Fatou Kiné jàmbaar la taxawaayam rafet na fi ay teraanga defe naa ne moom mu ngi noonu fam teraanga boo xam ne dafa ñëw pour jox ko sëriñ bi Fatou Kiné Diouf mu ngi nii kii doomu sëriñ bi la kii doomu sëriñ bi la nee na tey ci bés bu rafet bii nee na si bésu ñaan gii tey te bàyyiwul benn teraanga waaye nee na lii tamit dafay ñëw fii jox ko sëriñ bi ndaxte sëriñ bi desalatu ko dara ndaxte nag kii wasilaam la baayam la xaritam la mooy xalifaam nee na ci moom la jokk moo tax bés bi xeebu ko mu ànd ak délégation bu fort bi ñëpp ñëw ñu ngi leen di sant di leen gërëm ñu bare na sa ginnaaw toog Fatou Kiné Diouf nit ku baax kii yàlla na yàlla fay la loo fi ñàkk ci bés bi yàlla na ko yàlla fural maam bi dafa baax jar na loolu ñëwal nee na nga ñëw mu ñaanal la gars yi nangu leen ñaan sëriñ bee ngi ñaan de mooy xalifa ak nu laay nee na moom lañ dippe borom jaamal ay woon na ñëpp ne amin ñu nangu ñaan amin yàlla yàlla nangu ñaan jërëjëf sëriñ bi nee na kadam yi nag ñemee ko dénkaane man rek ngay dégg sëñ bi kii jox ma ko ma téelu sëñ bi fii laa koy teg téelu jërëjëf bismillah jërëjëf góor gi Fatou Kiné sama doom ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm yàlla yàlla fay la kon dañuy jox Cheikh Baye bi tey mu tàggal ni Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu ci tàgg yu mu tàgg Mawlana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci ñaari minute rek ñu bëggalaat xol yi gannaaw ba ñu joxee ba mu di jàpp gis ngeen nu mu tooyalee xol yi ñu jox Cheikh Baye bi tey su paree ñu jox sang bu tëdd bi Cheikh Abdou Bakr Hassan Deme ginnaaw loolu dinañ jox خذ سم الخرم عاصفا وهل أتحف الدوار منه مواهبا فقد كان عند الناس صرخا ورهيبا وخمس علماء أولى الغناء والمناصب وقد جئت للأجيال لم يفككم به شابة المنام تلك السهائب أقول بلى سرا وعيونا وتلتلا وحتى مبادئها سدايا الحقائب شفنا يريد فتحنا يلا
الحمد لله الذي حل الأمومة بالخصوصة والأمومة القائل وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك والصلاة والسلام على منقذ العظم الرحمة المهداة الفاتح الخاتم القائل أدبني ربي فأحسن تأديبي والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد أصحاب المعالي أصحاب الفضيلة أصحاب السعادة أحييكم بتحية طيبة مباركة من عند الله وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi soppey xarit yi boromi xam-xam yi ñu tedd ñi ñu ngi leen di wàcce seen wàccuwaay di ci jiital sang jotaay bi borom xam-xam bi al aalim bi al muxlisu al mu'minu al aabidu al taqiyu
fadilatu Cheikh Abdoul Baqi Cheikh Hassan Deme di ko wàcce wàccuwaayam di ko ziyaara di ko sant di ko gërëm ci taxawaayam ci famille bi ci taxawaayam ci njaboot bi kon sëriñ bi ñu lay sant di la ñaanal tawfiqan wa taysiran wa aafiyatan di nuyu kilifa aada yi fi teew yépp góor jigéen mag ak ndaw nuyu nañ leen sant nañ leen gis nañ seeni taxawaay bu baax a baax di ko dalee le maire Mamadou Moulaye Gueye Adja Astouba wax dëgg yàlla gis nañ seen taxawaay Mouhamadou Mansour ñu leen di sant di leen ñaan yàlla di nuyu itam mboolem muqaddami Cheikh Ibrahima yi fi teew yëpp jéego fii ci dëkk bi wala Sébikotane wala Mbott wala Bambilor wala Gorom mboolem gox-goxaan ñu leen di sant di leen gërëm di nuyu mboolem asaatis yi fi teew yëpp di ci jiital oustaz Ñang oustaz Abdoulaye Ka oustaz Abdoulaye Ba di nuyu mboolem mbokk yi fi teew yëpp su ne mbokk yi nag yaatu nañ soo leen limee rek da ngay juum waaye ñi nga xamante ne ñooy mbokki sëriñ bi fala jóge ko ñëw fii ci Ndoyeen mooy waa Louga suñ ne Louga nag li ko dalee Kébémer ba Louga ba Potou dëkk dëkkaan yooyu yëpp teew nañ ci ñooy mbokki sëriñ bi te seen ñëwin dafay taaral bés bi seen ñëwin dafay jëmmal bés bi te seen ñëwin dafay dooleel bés bi kon ñu ngi leen di sant ci turu xalifa bi di leen wax ne jazakumullahu anna xayran di nuyu mboolem surafa yi fi teew yëpp wafaatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam naqul lakum kullukum يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا من لم يقلها لا جرى ولا هبا لو قيل غير مرحب لمتبع لكان قولها بكم حبا رأيناكم تشرفنا بكم غاية تشرفا دينو يتم مبولم دكي دوين دي gis nañ seen taxawaay Ndoyeen Madaan gis nañ seen taxawaay Kër Bayal gis nañ seen taxawaay Njaasaan gis nañ seen taxawaay Déen Yuusu gis nañ seen taxawaay Njaawa gis nañ seen taxawaay yal na yàlla fay ndax taxawal ngay sëriñ bi ci kanamam ci gannaawam te wax dëgg yàlla ñun njaboot gi sant nañ leen gërëm nañ leen di wax képp ku fi teew rek mu nekk góor mu nekk jigéen sant nañ la gërëm nañ la di wax Fadila Cheikh Abdoul Baqi nga ñaanalal dëkk bi ndax sa ñaan xam nañ ko sa bidaaya boobu dëkk bi amul courant amul tali amul dara waaye ci sa barke alhamdulillahi rabbil alamin bi jamono ji lu bari am na kon sëriñ bi ñu lay wax nga yokk ñaan di nuyu mboolem seetu si Ahmadou Bamba yi fi teew yëpp ñu leen di sant ñu leen di gërëm di nuyu suñu xarit suñ soppee koo xamante dafa wëllëre kër gi le colonel Bokande ñu koy sant di ki gërëm di sant tamit mboolem taaliba Baay Nuuru yi ñu ngi leen di sant ndax
Ceerno Nuuru radiyallahu anhu waxoon na ci jamono ci dundam man awma doom awma jarbaat awma sët awma rak awma mag man taalibe rek laa am ak dëkkandoo bu baax kon taalibe yi na ngeen xam ne xalifa bi sant na gërëm na waa France yi macha allah gis nañu seen taxawaay ci bâche bi mboolem taalibe foo moo la nekk ci àddina bi rek gis nañ la sant nañ la gërëm nañ la te su sëriñ bi santee rek ñun njaboot gi sant nañ te su gërëmee rek gërëm nañ di nuyu surtout Cheikh Ibrahima fi teew surtout Omar Niass surtout Papa Cheikh ak Mouhamadul Misri surtout Cheikh Ahmed Dame radiyallahu anhum ñu leen di wàcce seen wàccuwaay di nuyu képp ku fi teew yaa xam foo mën a jóge rek waaye ci turu Cerno Njool ci turu Cerno Daawuda ci turu Cerno Bachir ci turu Cerno Mahmoud ci turu Cerno Mohammed ci turu Cheikh Tidiane ci turu Maam Abdou ci turu Alaji Cerno ci turu Soxna Zeynab ci turu Soxna Salamata ci turu Soxna Maymun Soxna Ami Soxna Ama Soxna Naïs ñu ñooy njaboot képp ku fi ñëw rek ñu ngi lay sant ci seeni làmmiñ ci seeni bët ndax suñ sañoon kenn ku ne ñu lay fekk fi nga toog ñu safonte ba ñaanal yàlla di nuyu délégation jóge ko Gambie te Abdoulaye Diallo jiite leen ak délégation bi jóge ko Mauritanie suñu rakk yi suñu bàyyi Cheikh Mahamadul Muxtar waaw ñëw nañ ne Cheikh Mouhamadul Habib ak Cheikh Habibullahi di nuyu mboolem bi maay bu fi teew yëpp sant nañ leen gërëm na leen di wax Ceerno Njool Nuuru Ba njaboot jaa ngi nii di wax Ceerno Njool Nuuru Ba taalibe yaa ngi nii di wax Ceerno Njool Nuuru Ba soppe yaa ngi nii di wax Ceerno Njool Nuuru Ba xarit yaa ngi nii mu teg ko ci loxo Cheikh Abdou Baqi ñaanal ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. macha allah Seydi Hassan di Cheikh Abdou Baqi Hassan Deme comme ni ñu ko waxee woon léegi kenn ci setu Baye Nourou Ba di soxna Habsa Dia mu am lenn lu mu tënkoon ci dundu sëriñ bi mu ñaanoon nañ ko may mu yebbi lu mu seex ubbi xolam ci mbëggeelam ci Baye Nourou Ba radiyallahu anhu ñu jox ko ñaari minute rek ñuy jox sëriñ bi Cheikh Abdou Baqi Hassan Deme. Je suis la voile des cœurs qui se fanent. Je suis la islameuse Tidjane. Salam alaikum. L'altruisme dont il fait preuve est celui qu'on réclame. Baye Nourou, l'âme éternelle qui vit et vibre bi ñu jafe-jafe yi xañee jàmm. So let me raise my voice in Islam for our choice. Sheikh Nourou, your generosity is so remarkable because you are so admirable, lovable and honorable. Jullit di duñu woote walu ba Cheikh Nourou tam xamlu, serviteur de Dieu et de l'humanité. Muy xéwal bi ñu borom bi jagleel, kon nañu maase ni alhamdulillah. Baye Nourou est le docteur des cœurs qui ne reconnaît soleil comme lune. Il est l'incarnation du sceau des prophètes dans cette vie, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Il est le maître incontesté de la news divine, le pouvoir qui nous guide et nous fascine. Il est celui qu'on ne saura ni dire ni concevoir, tellement avec lui on a tant de pouvoir. Il est la parfaite incarnation de Cheikh Ibrahima Niass si nekkin ak si jëfin maam sa xol mënul tilim ba
bakkal leen ma waayu Cheikh Assane Deme bi ki jox nuuru faydu bi mu sedd ñu ci xéewal yi yal na yàlla yokk seen leer te taas ñu ci seen barke. Vous êtes plus là mais vous êtes partout où nous sommes. jërëjëfee Cheikh Nourou Ba vive le Mawlud. salaamaaleykum wa rahmatullah. ndax amuñ sa pay yàlla rek moo am sa pay waaye bëgg na la jox bi Fass am naa ne miin nga fa xam na ko waaye loolu dañ koy def ndax nga ñaanal dëkk bi nga ñaanal taalibe yi nga ñaanal xarit yi nga ñaanal suñu autorité yi ndax Fass dëkku ijaaba la Cheikh Baye bi tey dinaa ñëw ci yow dama ajagut rek waaye su ma ajee moom sa biir umra leer na di wax maître Mohamed Ba ak Alaaji Gueye koo xamante ne taxawaayam ci famille bi wax dëgg yàlla rafet na te bëgg na di ñaan ko yàlla te bëgg na nag taalibe yi hôtel bi ngeen fay ko dinaa joxe billet bi ndax taalibe dafay xidma hôtel yi foofu macha allah xam ngeen ko maam Abdou yow lay jëkkee teg ci Cheikh Tidiane teg ci Alaaji Cerno teg ci Cerno Daawudu teg ci al Khalifa yaa ngi dégg bëgg naa 1 million incha allah. dafa am lu leen dese waaye lu mu doon wax ne moo ñu dese loolu leen gis Cheikh Abdou Baaxi dem kon ñun suñ koy sant dañuy wax ne jërëjëfee Baye Nourou Ba jërëjëf Baye Nourou Ba ndax moom mooy ñu wommatal Cheikh Abdou Baaxi Assane Deme daan nañu wax ne man bàyyi leen ma ak kilifa yi yéen dénk naa leen Cheikh Abdou Baaxi Assane Deme waaye foofu ngay gisee ne Cheikh Nourou Ba ko am hikma la ndax su waxee ndaw yi dénk naa leen Cheikh Abdou Baaxi Assane Deme boobu xam na ne ndaw mooy avenir kon avenir la ko dénk te avenir nag duñ ko dénk ku ñu wóoluwut duñ ko dénk ku ne ndax avenir moom lu am solo mooy lépp donc sang bi Cheikh Abdou Baaxi Assane Deme ñu ngi lay jox kàddu gi dafa danos ko رداك واحتمي بعماك مصطفى كم ينتبه والله يا خير الخلاق إنني قلبا مسوقا لا يروم سواك وبحق جارك إنني لك محروم والله يهلم أنني أهواك كبقي ينتبه دفلني يمقل سيدنا محمد هود ويونس من بعاك تجملا وجمال يوسف من ديار سناك كبقي ينتبه دفني مقل سيدنا محمد ما كيف ترخى رقيك الأنبياء يا سماء ما توردها سماء سيدنا محمد لم يساوك في علاك وقد خال سمنا منك دونهم وصناء سيدنا محمد ما إنما مثل صفاتك للناس كما مثل النجوم الماء كبقي انتبه أنت مصباح كل فضل فما تصدر إلى أن دويك الأدواء ما إمام الشيخ سيدي أحمد التجان ذاك الذي نال ما لم يحوي بشر من الغطايا ولم يخرج من عياش شيخ تجان ما يقوس البرايا أبو العباس أحمد من مانا وأسم عن الجلاد التاسي شيخ تجان ما يروح الوجود وخطب الكون مركزها ممن سر ساري إلى الناس سقب جملة سار لم شيخ تجاني ما يرمس الوجود وسر الحق تلسمه شيخ مكنون كان وجه المطلب راسي سواج ما حقيقة الكون معنى سر مجمع شيخ ويفيد الإله بلا لبس ولا باس
عن التجارة تاج العارفين ومن بسابع الفضل من عرفانك. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. maa ngi nuyu mbooleen ku fi teew asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. nuyu borom xam-xam yi, nuyu asatise yi, nuyu ñi nga xam ne ñooy kilifa yi aada yi, waaye nuyu ruuxu sayidi wa xabibina wa cheikhina cheikh Nuuru Ba arrajulu alladi أحرقت نار الشوق والعشق قلبه فتلاشى في حضرة الله تبارك وتعالى ونال مراتبا عالية وتجسد نورا في حياته فأفاض واستفاد منه رجالا ونساء كبارا وصغارا فجزا الله الخير. هذا الرجل الكبير، هذا الرجل الأخلاقي الكبير الإنساني الجليل، رجل عابد لربه ورجل يعرف المعاملة في الله بالله لله، فجزاه الله خيرا وبارك في أولاده وبارك في أصحابه وبارك فينا جميعا ببركته بجاه النبي صلى الله عليه وسلم. kon maa ngi nuyu ruuxu bu tedd boobu, maa ngi nuyu ku màgg kooku loolu boobu nga xam ne naar la tuddoon waaye safaraayu mbëggeel safaraayu ishqu moo lakk xol ba mu seey ci péeb yàlla bi tabaraka wa taala amee fa nag daraja yu kawe yoo xam ne ñëw jëmm fii nekk leer goo xam ne leeral na goxam leeral na Sénégal. yal na yàlla yëkkati darajaay Cheikh Nuuru Ba. may nuyu xalifaam Cheikh Njool Nuuru Ba muy Seydi Idriss ak rakkam bu baax bi di Seydi Daoud ak seen rakk yëpp. du ma fàtte borom daara ji Cheikh Mouhamed Bachir waaye maam Abdou porte-parole suma turandoori bàyyi di Cheikh Hassan Ba ak seen boole mi rakk. xaqiqatan ñun kàddu gi ñu jël fii kàddu goo xam ne la rek ñëw wétali suñuy mbokk ci yàlla tabaraka wa taala, waaye ngoon gi sëriñ bi daf ko séddoon gan yi, daf ko séddoon soppe yi. guddi gi mu jagleel ñu ko ne ñun ñooy wéttalanteeg mbokki taalibe yi ñu dund ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba fajar jot. kala aadati rek ñoom moom leen def pour rafetal kóllëre googu. waaye li ma bëgg a wax mooy ne alhamdulillahi rabbil alamin. mbir su fekkee da ngaa fekkee bidaaya bi ba waxtu wi nii nga gis yàlla nga koy yokk, alhamdulilah yàlla mu ngi yokk. tey ku foogoon ne Cheikh Nuuru Ba su génnee àddina jeex na, yow da ngaa xamut yàlla ak gaayam yi. yàlla lam ko ku kóllëranteeg moom dëggal sa kóllëranteeg moom mu dundal la ci dundam gi nga xam ne du jeex mukk, mooy wa rafa'naa laka zikraka bi mu wax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa tur dinaa ko yëkkati. yëkkati tur boobu nag képp ku yëkkati sa xol ak sa lépp jébbal ko yàlla tabaaraka wa taala foofu yàlla dina la yëkkati. moo tax alhamdulilahi rabbil alamin dem na waaye tey la fi mbootam gën a des, dem na waaye tey la fi mayam gën a des. te ku ñëw ci jotaay bi di nga xam loolu ne jotaay bi ni mu daan mel gën naa rafet gannaawam. kon loolu dalal na suñu xel ne ëllëg dina gën a baax, ëllëg dina gën a taaru. di wax rek mbokki taalibe yi na ngeen xam ne mbooti yàlla fu mu ko def du ko fa jëlee mukk. fekk seen ñooñ soppiwuñ. inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. saalixiina yi ñoom ñooy jur saalixiina yi, loolu la bàyyi wax lu may lu gaar di am
gaar nag mën naa am doom bu jaaru yooni bàyyam amaana du doon mbóodiyee waaye su fekkee ne doom la daan bàyyam daan nekk mu ngi ci lan la Cheikh Nourou ba doon nekkee jàng-jàngale firi alquran julli wasifa yar jaamu yàlla yi jokk mbokk wax lu baax def lu baax njabootam gi alhamdulilahi rabbil alamin ci loolu lañ nekk kon moo tax mbóot mi nga xam ne moo fi nekkoon fi dañ ko gannaaw bu bàyyi génne àddina imam Hassan Cissé radiallahu anhu mu ne dafa am benn góor boo xam ne xaariti bàyyi la woon ci Cheikh Xaadir yi la bokk daf na ko na ko Hassan maa ngi lay wax na la lañ daan def ci sa kanami maam ci dëkkam ba fekk mu yaa ngi ko fay gis rek mbóot ma du doxu mukk moom bu ko daan nettali def na alhamdulilahi bàyyi bu fekkoon ne weer wu dee kenn moo fa doon tere alquran léegi ci Medina ba bu set ay téeméeri ñoo fay tere alquran alhamdulilahi rabbil alamin ci daara yi nga xam ne ñoo fa nekkoon mbóot maa ngi fa kon nag li daan Cheikh Nourou nekkee woon fekk njaboot gi ñu ngi ci mbóot mi du fi bàyyeekoo mukk te gannaaw mooy ëpp doole fuuf nag dégg nga kanamam ndax wali yàlla bu yàlla nangul nii muy tasarufee ci aalamul naasut gannaaw bu mu fàddoo moo ëpp doole di jamono ji nga xamee ne mu ngi dund dafay mel ni ki nawet rek nawet fekk mu ngi taw doo am gerte doo am mboq doo am dara waaye boo xamee ne tawatut su boobaa jaajaay yi ci la ñuy kontaan ak saw-saw yi waaw kon nag jaajaay yi ak saw-saw yi nga xam ne nag ak dem-dem yi nga xam ne ñoo ko la ràndeeg Cheikh Nourou hani an lakum waaye na pas-pas bi wér na gëm-gëm gi wér na dëggal gi wér ngeen gis ne ñi fi nekk ñoom ñooy Cheikh Nourou moom mooy ñoom jugeewu fi te du fi jugee mukk loolu moom mooy jëriñ doomu aadama waaye doomu aadama buy xool yeneen bët rek su boobaa sikk daf koy indi ci dafay ñëw ci xol te sikk nag maa ngi ko tuddee corona bi nga xam ne mooy rey dégg nga seeroog taalibe ci yàlla tabaaraka wa taala moo koy xañ njëriñ gi nga xam ne moom la war a am ci pay bi yàlla bi tabaaraka wa taala kon yàlla ñu yàlla may xol boo xam ne saadiq lay doon xol boo xam ne dafay dëggal xol boo xam ne dafay dëggu xol boo xam ne dafay fees dell ak mbëggeel waaye tamit ak kóllëre yàlla ñu yàlla defal loolu li ci des nag ñu ngi nuyu bu baax Cheikh Ndiol Nourou ku baax la malaamiti yu la man wóor na ma ne bàyyam gërëm na ko ndax Cerno bu seedal na ma loolu ci moom foo ko gis nag nit ku effacé wu la ñooñu nag ñoo gën a garaaw ci wàllu yàlla woy oyof mbubb yooyu nga xam ne boo leen gisee ci seen jëmm yi amaan na jëmm ja yiir la ba nga foog ne amul lu nekk ci ñoom te fekk buñ joxeñee yàlla joxeñ buñ xoolee yàlla xool buñ xelaatee sax yàlla def te wóor na ma ne ci ñooñu la bokk kon yàlla yàggal toogaayam fi te yàlla wéral ko di jaay Moustapha sallallahu alayhi wa sallam yàlla dëppale njaboot gi ñoom ñëpp ñu ànd nekk benn maa ngi nuyu jaraafam bi nga xam ne moo nekk ci wetam nekk haarunaam di Ceerno Daawud ñaan yàlla ñoom ñëpp yàlla defal leen tawfiq ci barke Cheikh Sandef bi nga xam ne moom la Cheikh Nourou dégg nga joxoon léppam même bu toog buñ ñëwaan fii ñëw leen fii takk njaboot yi Cheikh Ibrahima gi ñëw ba ñëwee daf leen wax ne leen man de xaw ma leen kii laa xam mooy ne moom mooy sama sëriñ moom nag xam na sëriñam yi wasalaamaaleykum loolu la daan wax kon dëgg boobu nga xam ne moom la amoon nga xam ne amul iltifaat moom Ceerno Nourou Ba maa ngi ñaan loolu yàlla ko yàlla gën a saxal da nga ci yéen kon fa ilal amaam incha allahu yàlla dina leen gën a dimbale maa ngi nuyu nag monsieur le maire bi di Moulay Gueye foog naa ne juróom benn at wala juróom-ñaari at ñu ngi fiy dajee at bu jot nga ñëw ci kanami sëriñ bi gërëm la bu baax a baax a baax a baax ñu fekkee ko dala daan ñaanal bëriwu daan sax lu mu daan tudd ay nit waaye sa tur dina ko daan rotal lu ëpp ñeenti yoon ba juróomi yoon ñaanal la bu baax wax sa taxawaay dégg nga ci moom ñu ngi lay ñaanal yàlla defal la tawfiq nit ku la leen nit ku baax nga nit ku jàpp kër gi nga fii nag ku ko jàpp rek ñun nga jàpp boo ma xamee boo ma xamut sama ñaan mu ngi ñëw ci yow ndax fii dégg nga barab la boo xam ne ci suñu barab yi la ku ko laal nga ñu ku ko teral nga ñu ku ko yëkkati nga ñu te ku ko yëkkati tamit yëkkati nga Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu xadara Cheikh Ibrahima dafay tiitaroo place bii nii moo tax nag jàppal na nag képp kuy taalibe Baay rek amee na la njukkal ci fonk nga fonk kër Ceerno Nourou dégg nga da baax loolu lay nuyoo soxna su baax si nga xam ne moom it doom la ci kër gi di soxna Astu Ba maamam fonkoon ko lool
mu yàgg def teranga ci bés bi nii di ko def ba léegi ñu ngi ñaan yàlla yàlla yokk ko ci zahir ak ci baatin ak mboolem maire yi fi nekk yëpp ñun ñëpp dégg nañ seen kàddu yu rafet ñoom ñëpp yàlla yàlla defal leen tawfiq nuyu nag ba léegi borom xam-xam yi ma fi fekk Cheikh Aqib Ñas a ngi nii nga xam ne doomi pays bi la borom daara la buy jàngale alquran di jàngale xam-xam sampu barabam alhamdulilah rabbil alamin mu ngi sëñ ci sëñ Aqib nga xam ne moom ngay njëkk a jot soo paree ñëw ci sama sëñ ci ba Daaru Birahim moom it mu ngi teew fii nii ñu ngi koy nuyu bu baax a baax maa ngi nuyu suñ mbokk yu fi nekk yëpp ndax maa ngi gis waa Sàgge yi Cheikh Habib Sow maa ngi koy gis Cheikh Malick sama xarit nga xam ne daf maa bëgg te yàlla tax ñoo ba ca kër ga fasal loolu suñ diggante ñoom ñëpp gis naa leen te xam naa leen tamit ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di sant ci seen teewaay yal na yàlla fay leen yal na yàlla yokku leen waahiran wa baatinan te maasal maa ngi lay gërëm bu baax ci biir Fass bi ma jox gën ji barab bu may dem moom mooy Fass te fan yi yàlla xam ne ne damay wax ne damaa namu Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu bii nag mooy ñaareelu billet buñ ma proposé waaye billet ma gënal bële du ma ko jël bii laay jël boobaak léegi wallahi yàlla xam na ndax bii mooma bégloo bii mooma kontaan loo daf maa fekk ci tooli Cheikh Hassan Dem radiyallahu anhu ñu ne ma jaaraama boobu nag mooma gënal moo mën a am kon fa jazakumullahu xeyran yàlla na yàlla yokku leen ñaareel li may tëjee nag mooy lu ñëpp wax ñaan yàlla ci réew mi jàmm gis nga suñ buñ mënee toog fii di gàmm ñëpp xam ne loolu jàmm moo am tey fii bu yëngatu woon tuuti rek yaakaar naa mbooloo mi tas na ku nekk yaa ngi seet noo làqee sa bakkan bi nafsi nafsi moom ñàkk jàmm moo ci gaaw loolu ñu wax ne àllaaxira kenn tal sa bopp nafsi nafsi sama bopp mooy bu jàmm amul nit dootu tal sax ndeyam ak bàyyam dootu tal dégg la doomam moo tax nag neen ñaan yàlla jàmm ci réew mi démb wax naa ko ci gàmmu gi ma fanaan nee naa ku mu mën a doon bu fekkee ne yow am nga mbër moo ànd ak na moom nga bëgg mu toog ci réew mi ñaanal yàlla mu toog ci jàmm dangaa bëgg ñu fi nekk jugee ñaan leen ñu jugee fi ci jàmm ndax ku yore réew mi te amoo jàmm doo ko fa yow bala nga naan ne am ne fa moo tax ñaan jàmm ku nekk la wax fi ne ab sëriñ buy ñaan jàmm sax ñu ne état bi la ànd ak réew mi fi nekk dafa naqari man daal xaw ma lan la koo xam ne politique wut mosoo wax politique mosoo wax ne kii laa faral mosoo wax ne kii laa ànd ak waaye boo ne yàlla def ci réew mi jàmm ñu ne gis nga ñii dañ leen a jox xaalis ñii dañ leen a jox xaalis bi lay réew mi dafa naqari waaw dinaa ñaan jàmm waaye non dafa am fikra yoo xam ne nañ ko génnee ci bopp yi nañ ko génnee ci bopp yi jàmm ñëpp ko war a ñaan amul kenn ku warta ñaan dégg nga de jàmm gis nga nit ku baax buñ ne réew mi day tàkk gaaw nga jàng fatiha benn yoon ak ñetti salaatul fatiha wala benn salaatul fatiha nga ñaan yàlla bu réew mi tàkk ndax réew mi bu tàkkee du fa bàyyi sa mbubb du fa bàyyi sa yaram bi dina la taalaale yow nga dem kon réew mi neen ñaan yàlla def fi jàmm na ñëpp ñaan kuy opposition ñaanal ku nekk ci pouvoir da nga ne ñaanal ku nekk na ñaanal mbërëm mu jot ko ci jàmm làmmiñ bu ci yàlla nangu nag loolu lay yàlla di def waaye réew mi tàkk moom wax dëgg yàlla du intérêt kenn du intérêt na ñooñ daara ji du intérêt ñooñ politique yàlla ñu yàlla defal jàmm suñu réew mii yàlla ñu yàlla defal jàmm suñu réew mii am na benn taalibe Moolaay Seydi Ahmed Tijani radiyallahu anhu Sharif al Hasani ci borom xam-xam yi la bokkoon muy Seydi Ahmed al Bannaani alim bu mag la Cheikh Tidiane bu nekkaan ci xat-xat sax da koy oolu mu ñëw di ko laaj na ko masala sàngam lu ci fuqaawa yi wax muy waxtaan ak moom ba Cheikh xolam féex kooku dafa toog rek dégg majjur bi di wax ku nekk naan gis naa balaa bu mag boo xam ne dafay wàcc dégg nga fas xam nga gars yi nga xam ne dañuy mosantu yàlla di leen won dara dañ koy tiitaroo buñ paree duñ ci am leen rek xam nga waxoon naa ko di ci tiitaru loolu la njëriñ la tiitaru ci balaa buy wàcc waaye moom ba mu déggee ñii ñoom majjur bi ñu ngi wax ne balaa dafa war a wàcc fas xam nga nu mu def dafa dem dugg ci xalwaam di jàng latif pour yàlla fay dégg nga de wàccee balaa boobu yàlla yëkkati benn jigéen boo xam ne lan la mel naa na borom kashfu la woon ko amoon kashfu la Cheikh Tidiane sax danaan yónnee ci moom di ko wax nangam ak nangam loo ci xam lu mu waxaan rek loolu moom mooy am yàlla da ko daan wan mu toog gis balaa bi wàcc ba lu ko teree àgg ci suuf
chibre rek la mu gis ñi yëkkati balaa bi muy dem ci kaw asamaan di dem ci kaw asamaan ba gisatu ko mu ne lii daal lu ko waral war bëgg naa koo xam mu dem julli ñaari rakka moom jullee ñaari rakka ñaan yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan yàlla pour yàlla xamal ko lii lan mooy sabab bi mu ne fu muy ñaane rek am ci alamul xay bi ñu ko fëkk yóbbu ko ba ci kër Seyd Ahmed Bannaani ubbi buntu ba fekk ko mu toog téye kursam di wërdu munoo ko Seyd Ahmed araf naaka xam neen la naka te yow ci sa ñaan yi la yàlla yëkkatee ba balaa yi kon kay ñun ñëpp leen nekk Ahmed Bannaani moomu dégg nga ne ñaan ñii wax la réew mi dina tàkk yàlla bu réew mi tàkk ci barke bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin amin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh يا الله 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 يا الله الله ومن يحبني ومن يراني في جنة الخلد بلا بهتان إذ أنني قليل فكنت جاني موحي